ñaar ñoo ko mën a signé loolu joxe motif pour daal di annuler cité na ay article ci li nga xam mooy code pénal bi. ba ci ay loi waaw foofu boo jëlee code pénal bi article 96 la article 96 boo demee nga xool ko la version actuelle bi nga xamante ne moom moo fa nekk bon principe bi lañ def amul fenn fu nga xam ne wax na ñaari signature wala ñetti signature wala ñeenti signature dañu wax que ni képp ku nga xamante ne war nga def manifestation mu nekk cortège lu mu mën di doon il faut une déclaration préalable maintenant boo demee après dafa am ay textes yu nga xamante ne qui existe depuis 1974 moom mooy organiser li nga xamante ne moom mooy bon il faut 3 jours francs pour que nga déposer il faut ñetti signature et consort article bu nga mu tuddee une loi de 1974 am beneen loi bu nga xamante ne moo nekk 1978 mais je dis encore une fois que ni loolu noonu c'est des articles qui datent de 1964 et de 1978 on a voté une constitution en 2001 bu nga xamante ci constitution bi dañu wax ni la liberté de manifester nekkatul lu nga xamante ne une autorisation préalable léegi c'est une déclaration def déclaration rek foofu laay wax voilà mooy da ngay informer foofu laay wax par exemple ay dafa am yu nga xamante ne ay détails la pour man même à supposer que ni loi bi dafa wax ne par exemple encore c'est la loi constitution moo ko supérieure ci hiérarchie des normes voilà même à supposer par exemple loi bi ne da nga war a def déclaration ñaari nit la war a doon wala ñetti nit la war a doon nga ñëw bu ci biir préfet bi gis ne par exemple dëgg fa yàlla awma problème force de sécurité pour encadrer du troubler ordre public loolu nga xamante moom mooy motif yi nga xamante ne c'est substantiel fi mu toll problème bi am rek mooy affaire de forme la mooy ñaari ñëw alors que ñett la mais yaa xeeti mu laa ne foofu laay woowee intelligence bi voilà esprit de dépassement souplesse bi yow jëlal nit ki nga woo ko nga ne ko affaire bi ñett la waroon doon mais ñaar nga def compléter leen par benn et consort foofu laay waxee tey yaa ngi ñëw defuloo loolu nit ñi ñëw nañ par exemple forcer ils n'ont pas le droit de forcer ça il faut le dire voilà ils n'ont pas le droit de forcer mais nit ñi tey li nga xamante ne moom nga doon bañ finalement am nga li nga xamante ne lu ko ëpp mooy da nga doon bañ trouble ordre public am nga lu ëpp trouble voilà parce que les gens descendent nañ dans la rue les forces et de sécurité jàmmaar la ñoon nit ñi jàpp nañ 57 personnes yàqal nañ ay sénégalais ak seen i biens et consorts foofu laay wax intelligence situationnelle situation da nga koy ñëw nga évaluer nga xool nit ki mën nga koo permettre lenn mu def ko te coow du jëpp mais permettre mu def loolu te coow du jëpp on a une mobilisation à Kër Massar y a combien de personnes ñoom ñoo fa nekkoon les gens ont encadré nit ñi dem nañ def lu ñuy def wax lu ñuy wax après dem seen yoon Benno Bokk Yaakaar dans le cadre du conseil des ministres décentralisé le président dem na nit ñi mobilisé na ñëw nañ foofu nit ñi encadré nañ def nañ li def ku nekk ñibbi na donc foofu pour man loolu mooy li nga xamante moom moo ëpp solo def li nga xamante ne képp ki nga xam ne am na droit nga permettre mu def droit boobu ñu encadré ko maintenant képp ku nga xamante ne tegoo ci yoon nag bu boobaa booy teg yar ci kawam mu nekk lu nga xamante ne dafay dëppoo ak yoon yi. man Daouda problème bi ma am mooy administration territoriale. dañ leen a xamee woon tëddee njaaxanaay. mais dañ leen di commencer di suspecter. qu'ils font un peu le jeu du pouvoir. Est-ce que loolu également du tax di yee fitna yu mel nii parce que quand même préfet bi bu woowoon kenn parce que amoon na cette possibilité. woo leen ni leen comme seen signature yu matul. na kenn ñëw signé après mu autoriser ko. bu ko defoon coow li tey yëpp ñuy wax du am. waaw xam nga perception bi foofu laa lay waxee perception bi y a un moment bu nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy les administrateurs civils dañ nekkoon ñu nga xamante ne état en fait ils ont été formés pour ça xam nañ lan mooy état. xam nañ lan mooy la police xam nañ lan mooy la quiétude ñoom ñooy ñi nga xamante ñoom ñoo war a veiller à ce que mu am jàmm ak dal ci réew mi parce que boo xoolee région ñu def fa gouverneur département ñu def fa préfet arrondissement ñu def fa sous-préfet c'est pour que mu am maillage du territoire bu nga xamante à chaque fois am na autorité bu nga xam ne moo war a jël décision pour que quiétude mën a am mais ñooñu nag dañ nekk ñu nga xamante comme tu dis dañu mës a tëddee njaaxaanaay te loolu la ñu war moom mooy seen kii bu ñu ñëwee sax war leen par exemple imposer lu nga xam te leer na leen lii dafay yee fitna ñoom seen bopp dañu war a assumer seen responsable parce que encore une fois ils sont des fonctionnaires de l'État et on ne pourra jamais les sanctionner pour cela la pire sanction bu nga xam mën na leen ko def mooy ñu affecté leen
nekkoon nga Dakar ñu affecté la peut-être Kédougou et consommer mais li nga xamante ne au moins tu seras quitte avec ta conscience def nga li nga xamante moom moo war et tu auras joué ta partition pour la quiétude de ce pays-là. Parce que ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñooy les autorités ñuy diriger ñooy c'est des hommes politiques ils sont là pour un temps déterminé bu ñu paree dañ fay def. Voilà on a des préfets des gouverneurs ñu nga xamante ne ñu ngi foon depuis Abdou Diouf Abdoulaye Wade jaar na fi Macky Sall mu ngi fi Macky Sall un jour viendra dafay jógee keneen.